asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokkum jullit bi ndox mi ñuy naan ndox mi ñuy naan bu fekkoon dafa am aw lamiñ di wax comme ñun ni ñuy waxee kon dey dana am doomu aadama yoo xam ne buñ demee ba ci ndox mi jël ngir raxas seeni loxo kon ndox mi dana wax ak ñoom ni leen bala ngaa raxas say loxo raxasal sa xol ba noppi. Bu fekkoon ndox day wax dana am ñoo xam ne bala ñoo raxas seeni loxo ndox mi dana leen wax ni leen raxas leen seen xol ba noppi dooga raxas seeni loxo. lu tax? ndax am na ñoo xam ne ci doomu aadama yi ñun ñëpp ci bokk yam am na ci ñoo xam ne seeni xol moo gën a tilim fopp seeni loxo. loxo yi nag mën nañoo gis tilim tilim yi mu taq nii waaye xol bi kenn mënta gis tilim tilim yi ndax daa nëbb lool ndax borom bi ku bari sutura la. mbokkum jullit lu tax ma wax la lii mooy dama bëgg kenn ku nekk ci ñun xool ba xam ay loxoom mbaa ab xolam ban moo ci gën a tilim. ndax loxo yu tilim mënees na ko raxas mu set wecc donte xol sax mënees na ko raxas waaye nag ëllëg mën na la tardel bu baax. sun borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo ñu bokk bind ñun ñëpp fii ci àdduna lu fi waay def yaa xam sa bopp waaye sun borom fenn rek la ñuy xaar mu yowmal qiyaam. lan la wax ci bés booba? nee na yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim. yàlla nee na bisu yowmal qiyaam bis la boo xam ne doomu aadama ji fay ñëw ëllëg lu alalam bari ci àdduna du ko fa jariñ tus. lu ay doomam bari ci àdduna duñ ko fa jariñ tus yowmal qiyaam. lu ko fay jariñ? yàlla mu ne ka fay jariñu mooy ka fa ñëw ëndaale xol bu set wecc ci lépp luy bokkaale yàlla, xol bu set wecc ci lépp luy iñaan, xol bu set wecc ci lépp luy soxor, xol bu set wecc tooy xépp jëm ci sun borom tabaraka wa taala. lii la yàlla wax ci bis boobu ak xol. lan la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax? yonent bi ci xadisu abu hurayra muslim solo xadis bi nee na inna allaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum. yonent bi nee na yàlla bu yowmal qiyaamee du xool mukk seen jëmm yi ndax seen jëmm yi taaru na wala rafet na wala set na wala ponkal ngeen wala da ngeen a sew. yàlla mu ni xooluma. nu waay mel baax na. duma xoolit seen alal ji ndax bari na wala bariwul, soxaluma. waaye nag li sun borom di xool mooy lan? ndax seen xol yi set na wecc ci lépp luy bokkaale iñaan ak soxor. waaye it mu xool seeni jëf ndax set nan baa sell na, te jëf ci xol lay jóge. kon mbokkum jullit maak yow ak kum mën a doon di jot vidéo bi nañ xool ba xam mbaa suñ bëggoon a naan ndox mi duñu wax ni raxas leen seen xol ba noppi balaa ngeen raxas seeni loxo. buñ ci bokkee nañ góorgóorlu te raxas sunu xol bam set wecc ci bokkaale ak iñaan ak soxor. bu ñu ci bokkul nañ góorgóorlu bu baax ba bu ci benn taq-taq dugg, ndax ci lañu sunu borom di xool ëllëg yawmal qiyaam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.